boutique bi voilà. Fatou la gamme yi comme yow teint noir gamme teint marron xees becc teint clair pour ñu bëgg a yem réparateur ñi dem ba bëgg a bàyyi bëgg a defaraat seen yaram boo xam te ne 100% collagène produit yoo xamante ne vraiment yi xaaj bi yëpp dañu ko importé moo boo gisee ñu tuddee suñu boutique American Shop c'est pas pour rien nekkoon nañu États-Unis def fa quelque temps nag ut fa jàng fa am fa ay quelques expériences donc ñëw bëgg koo partager ak ñëpp vraiment suñu teint nag fu ñu génn ñu lay wax tout li ngay diwoo dafa rafet et tout ça sa teint dafa rafet donc ñu ne ah pourquoi pas am Sénégal fii dafa métti dafa ñuy business dañuy liggéey donc liggéey bi nag dafa ànd ak saytu chaque jour ngay jiw jàng mu jaral ñuy dem ci ay dëkk di jàngi waat di xoolaat tey nag ba nga xam te ne léegi prouvé la amatul lu ñuy waneeg lu ñuy kii léegi lépp prouvé la moo tax nag vraiment ñu dem ba nga xam te ne clientèle bi xajatul fa ñu nekkoon ñu ne nañ leen def leneen loo xamante ne nii dina intéressé ñëpp def showroom def ci produit importé boole ci ñi nga xamante ne nii macha allah boole ci ko suñu clients yi dañuy jaay ay cheveux ñun tamit dañuy bëgg ñu leen defal seen bopp ñu leen raxasal parfois nga ñëw ñu defal la ongle donc faaw ñu defal la pédicure manicure avant ñu la koy defal donc di jaay cheveux yi di ko importer donc mi ngi dem xam ne dara nga fa yéen ñaar xam na leen bu baax donc mi ngi noonu daal en grosso modo American Shop lépp la dafa ëmb lépp lépp lu jigéen incha allah rek dañ ciy dox waaw vraiment yàgg nañu utiliser sa produit mais gis nañ ci ay am na soin de visage mama ay sa ngi xoolal sama teint man ma kat mi rasra sigi ak ko ni li jëndal lan la damay ñëw waaw li ngay jëndal lan la man rasra sigi yëpp ak soko di ni waaw li ngay jëndal lan la soin de visage première qualité defee vraiment coiffure ak li nga xam ne laal teg yi lépp daal loo gis fii dama naroon dem jënd dama daje moom si naroon jënd bagage nar ko indi mu nar a métti si man conteneur yi mu yëre mu may jigéen ci lañ xamante ba léegi mu ne ma as loolu dafa nar a métti bàyyi bu ñu demee Sénégal ma jaay la comme ni ñu koy jëndee ci lañ xamante ba léegi lépp rafet barki démb carton bi fi indi xaw ma nu toll lépp ay bagage la jaare bi koy jàppale sama jàmm baax a baax ñu ko ñaanal moom tamit ñi fi ñëw ñëpp daal man macha allah ñoo la gën a ko areel gën a sama doom ubbi bitik bu mel ni jàng American Shop muy côté salon parce que dañuy jaay ay cheveux naturels raw xeer façon cheveux bu nekk donc dañuy taamu puisque ñun bi ñu nekkee États-Unis salon lañ doon def donc dañoo dem ba bëgg ko suñu nekk amul suñu biir donc lu ñu mën di def dañ ciy boole salon ndax man bi ma nekkee États-Unis dama doon létt ñëpp xam nañ ne foofu boo fa nekkee nekk jigéen létt ngay gën a def donc moo tax ma sàmmante salon kóllëre fu may dem damay def sama salon yóbbaale ko si côté bi di létt foofu di defar bopp daf ma cee am passion daf maa neex onglerie ak salon man loolu lu ma neex la xam naa diw nag si la ma yàlla taal waaye onglerie ak salon daf maa neex. yaa di continuer gis seen salon bi moo ngi noonu 3 salons boo nekk salon de beauté la vente tous les produits make-up nos service make-up moo ngi noonu xool li ngay jël bàyyi greffage ngay jël amoo jabar amoo dara nga ngay jël ay greffage avancé Ame Tom. Yëngal ma ko. Xam nga yëngal. Acca moo ngi noonu boo koy tax na di gis ngeen Astou moo ngi noonu ànd ak grande sœur ba léegi moo ngi si présentation bi nga sàggee lay présenté gis ngeen moo ngi noonu
comme ni nga gisee sac yooyu ngi noonu lépp loo xam ne rek lu jigéen bëgg si la nekk greffage yaa ngi noonu genre béy di yi ko am béy di yow lii doo ko am parce que amoo jabar amoo dara xale yi du ko am parce que xale amul jabar amul dara seen gel ngeen ko na jëndal li nga waroon jëndal seen papa yeeg safurla seen papa li nga ko jëndal seen yaay wax di bëri baaxul ay as bi yaa di continuer li nee na dàgg na dégg ngeen waaw te même na teem aca moo ngi noonu yow lu tax doo ma jël ma sama tee bi ci màggal. waaw amul problème buñ fay rek doo buñ fay sol mu fay lan. sol ah boo tëjee rek. yow de cameraman bi sama doom la. mu ngi leen jël commencé demal ko. bay. Assou Ndiaye. ah sama xarit baa ngi nii. xarit bi. kàlla pour gis na juróom. macha allah. tànk yi yëpp dama leen a taal. waaw kii boo koy wax an ba doon. ana moom moo yow. ah mbongo yi lay laaj. Rose ana moom moo. fii la nekkoon de. as ñu ne ma. ñu dem. atia. ana Baye Baye. xaw ma yëgal Pape Sow. ah. xaw ma yëgal sa kàddu. Baye ko. waaw teel sama sac waaw. c'est bon ah. waaw c'est bon. acca moo ngi noonu mbokk internet yu ngi nuyu ñu ngi nuyu bu baax a baax ñu ngi fii si parcelle unité 17 tey dañu fekk fi astu fi bitik boo xam ne ndaw macha allah bitik bu ràññee la bitik boo xam ne Sénégal yi bëri tamit ñoo ko doon xaar waaye astu ñoo fa ñëwee ak doole bi nga gisee bitik bi yëpp nu mu demee nii alors astu ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay bu baax a baax waaw maa ngi si jàmm di leen remercier si seen déplacement vraiment kontaan nañ bu baax a baax si déplacement bi ak vraiment kontaan nañ mënuma passé kontaan vraiment kontaan naa bu baax a baax vraiment maa ngi leen di nuyu bu baax yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax yéen ñi fi teew ñëpp def seen déplacement ñëw ba fii vraiment. alors la ma waroon tey nga ubbi bitik bi. ah. bitik bi la ma waroon tey nga ubbi ko. alors li waraloon tey ma ubbi ko defe naa confirmation la rek nekkatul ubbi boutique pour bëgg a ubbi boutique dafa jot rek ma daal di koy ubbi waaye nekkatul loo xamante ne nii damaa toog rek am envie ubbi boutique dama koo togg ba xam ne lii lu ñor la te lu war la ma mën koo mën di ubbi woon naa ko ubbiwaat ko di ko ubbiwaat encore une fois te di ñaan yàlla di ko ubbiwaat saa yu ñoree rek dañuy yàq ndax mbir mi moom liggéey la sóob la yàq togg la après bu ñoree rek nga daal di koy yàq noonu la demee bu ñu demee ba clientèle bi toll noo xamante ne nii mënatuñ koo gérer si yenn boutique yi dañuy ubbi loo xamante ni moo leen di gënal moo leen di gën a arrangé moom moo tax nag ñu daal di ubbi leneen loo xamante ne nii ku ci ñëw di nga ci gis sa bopp boo nekkee jigéen boo duggee di nga gis salon di nga gis soin de visage di nga gis pédicure di nga gis ay sac dàll di nga gis lépp loo xamante ne lu jëm si yow la loolu suñu clientèle ñoo ko demandé voilà. alors est-ce que am na benn différence boo xam ne par rapport ak yeneen bitik yi ak bitik yi sax am na ko différence bi daal. différence bi mooy innové dolli waat yokku cere dolli ñeex li fi nekkoon moo fi nekk waaye dañ koy gën a persévérer dañ koy gën a perfectionner mi ngi mel ni nga ne iPhone da ngay commencer iPhone X di yéeg ba tey 13 da ngay gën a perfectionner di gën a defar photo yi di gën a rafet noonu la demee nag ci American Shop saa yi ñu xëyee ñu ngi gën a innové ñu ngi gën a xool lu gën a bees lu gën a baax fan lañ koy jëlee fan lañ koy indee lan la ñu war a defaraat lan la ñu war a proposer clients yi lan la ñu war a defar sénégalais yi ñun loolu rek la ñuy def moo tax ñu indiwaat leneen lu bees. tey boo doon wax produit yi fi nekk nii yan produit la ak produit yi fan la jógee. produit yi la plupart comme ni ngeen ko déggee American Shop la kon produit yu si bëri mën naa ne 80% produit yi Amérique lay jógee li ci des nag dañuy jéggaane dañuy dem parce que léegi àdduna bi dafa nekk benn monde à travers internet nekkatul dëkk bi benn dëkk ngay ciblé man dëkk yëpp laay ciblé barki démb Ndiaye laa jógee Chine
damay dem Thaïlande damay importer de États-Unis France fu mu laaj rek produit bu baax dama ko jëlee ciblé ma benn dëkk mais puisque American shop laa ko tuddee te Amérique dama faa nekkoon foofu laa débuté indi woon samay sac dàll ay bagage diw bétaaw ay bagage yu baax yoo xamante ne foofu la doon jógee ma dem nag ba vraiment sama boutique nekkoon en ligne ma tuddee ko American shop donc fépp laay jëlee bagage man. ragaloo concurrence bi bu ñu gisee boutique yi fu mu toll nii ibbi na surtout yéen muy animatrice ñi nga xam ne la plupart fu mu toll nii moo xam ne célébrité ñoo ngi ibbi ay boutique. non du concurrence de man de jàppee ma concurrence ndax fii boo ko xoolee xam ne valeur fi nekk donc kuy concurrence da ngay concurrence li nga àttan man concurrence su ma dama xam ne lu jot la te lu ma mën la lu ma àttan la demande bi bëri na naa ko def c'est ça man concurrence su ma voilà du ma def lu ma mënul du ma def lu ma àttanul du ma def tamit lu client yi dul bëgg ndax soo ubbee lu toll nii def si alal ju dul jeex ba pare gisoo client yaa ngi si problème de man dama leer ni lii lu normal la rek ma def ko. Ce sera facile maanaam nga ibbi benn boutique ak yeneen boutique yi ak métier bi animatrice bi ngay def. c'est facile parce que man gaynde laa man loolu du problème si man affaire de mixé ay liggéey loolu dama koo tàmm loolu bu ma nekkee xale ba léegi maa ngi koy def damay jàngi sax dem di def beneen liggéey damay def lépp lu ma sentir dama koy def même nii am naa boutique maa ngi nekk animatrice dérangé ma defaat leneen dérangé ma defaat encore une fois leneen fecc sax su ko laajee su fekkee ne dama siy génne xaalis te mu doon lu yiw may sol yére yu baax di fecc damay fecc. waaw koy feccal. waaw koy feccal. boobaa ñëpp rek sénégalais laay feccal. looy wax sa mbokk client yi tey. sama client yi kontaan ñi nga fi gis ñëpp samay client lañ koo fi gis mu belli am teint bu rafet sama client la muy teint noir beeg teint clair beeg teint marron beeg ñëpp samay client aw ma seen fay dama def lu nekk ndax man xaw ma sax lan laa leen di wax ñoom merci daal mot merci mu mënoon a créer beneen mot bu dul merci dama koy créer sama client aw ma seen fay billaahi wallaahi lii yëpp ñoom la ku daan jaay si néeg toog di defar sa pot teg ñeenti pot teg client yi dala fekk ba si biir néeg bi nga xam ne lii mënatul nekk nga wut boutique nga pare boutique bi di fees si biir ak si biti commande yi du jógee fu ne ngay jaay en gros léegi man jaay détail jaayatuma ko daanaka en gros damay def carton ba mu fees ubbil la sa boutique nga dem jaay ma def ko États-Unis Espagne Allemagne fu nekk di ko jaay représenté donc damaa dem ba man ay client yii nii man waxatuma seen wax famille la nekkatul ay client ke danga may jaay du ma jaay dañ may sonal dañ may napp dañ may jooyloo dañ may stressé parce que nekkatul client ak ki koy jaay léegi famille lañu ay sœur lañu ay frère lañu vraiment remercier laa leen def au fond du cœur maa ngi leen di sant bu baax ndax fu astu egg ñoom la boole ci di xeex nag ci internet bi boole ci di ma xeexal di rayante seen bopp di commentaire di rey seen bopp vraiment. voilà damay gën gis fu mu toll nii nag jaay bi nag dafa changé fu mu toll nii avec la nouvelle technologie da ngay gis TikTok ak ñi di jaay sur réseaux sociaux yi gis nañ ay càq-càq donc loolu yëpp est-ce que moo yëtu la même chose ngay def wala. loolu moo ko neexal loolu mooy neex bi di jaay daa war a ànd ak ambiance daa war a ànd ak tendance dafa war a neex jaay moom loolu mooy jaay parce que tey jii boo tegoon sa marchandise lu mu baax nga téye ko nii rek nit ñi duñ ko jënd faaw nga wax moo waral live yi moo waral bruit yi ngay dégg moo waral loolu moo ko neexal loolu moo neexal jaay bi di bu dul loolu jaay bi du neex. pare nga pour dugg si live bi comme Mame Ndiaye Savon nu ñu koy defee di yëngal comme que yaa ngay jaay ay diw comme yëpp comme ni Mame Ndiaye Savon nu ñu koy defee est-ce que concurrence bi dina mel. non dañuy yëngal dëgg dañuy yëngal surtout boo yoree lu baax da ngaa war a yëngal dañuy jaay normalement rek ñun normalement lépp dafa naturel si ñun voilà lépp naturel si ñun vraiment voilà macha allah daal. voilà sa concurrence yi mel ni Mame Ndiaye Savon. aw ma concurrent numéro 1 laa ci li ma nekk. aw ma concurrent. yaay numéro 1 ñoom ñooy numéro 1 de. yàlla xam na ni man aw ma concurrent ci li ma nekk ñoom ñëpp samay sœur lañ ma leen di ñaanal jàmm di leen ñaanal liggéey bi gën a jëm ci kanam comme ni ñu ko defee nii damaa bëgg xale yi di am ay showroom di am ay palace di am genre lépp loo bëgg di ko jéggaane si dëkk ba ci yeneen dëkk yi nga ñëw fekk ko fii biir Sénégal te loolu ñun ñoo ko mën a neexal ñun ñoo ko mën a def fii ay jàmbaari jigéen ñoo fi nekk man samay sœur laa leen jàppee ñuy liggéey bu am maanaa macha allah ñun ñëpp si biir donc amul concurrence man moom numéro 1 laa ñoom dañuy xaar ñoom ñëpp dañuy xaar waaw dafa leer. Ndiaye dégg nañ la. merci beaucoup voilà.